أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moo ñëwaat ak yéen di am tuuti ak leeral gu mu bëgg a leeral seen diggante ak yéen. leeral gi nag du ay tontonte, du ay waxante ay baat yoo xamante ne da ngeen di weddente, waaye histoire moom bu ñu koy wax faw ñu xaw ko leeral tuuti. li ñu jublu ci li ñuy defit mooy dimbale suñuy njaboot ëllëg, ba bu ëllëgee bu ñu tegee benn wax ko ci genn kilifa it ñu mën a tegaat yeneen wax yu ko leeral ba ëllëg suñu doom yi mën a am histoire bu dëgër boo xamante ne kenn du leen soppi. mu mel ni fan yi ci ginnaaw jot nañoo dégg benn vidéo bu gàtt bu ñuy wax suñu mbokk mu ñuy wax Serigne Cheikh Bara Ndiaye. mu am ay wax yu mu wax ci borom Daarul Muxti, ay témoin yu mu ci def. yaakaar naa ne it ci na ma dégge wax ja ak la mu ci jublu lépp lu baax ak lu rafet la ci jublu, ak leeralit ak joxe ay exemple yu nekk ci borom Daarul Muxti muy qualité yu rafet ak jikko yu rafet moom la ci jublu. waaye bokk yi wax léeg-léeg ñu wax ko te jublu ca lu rafet, waaye ci biir wax ja it mu am ak yàq goo xamante ne bu ñu ko seetlu wut mën naa indi lu baree bare. ci biiri waxam dégg naa mu joxe lu bari ci borom Daarul Muxti ci digganteem ak Seexul Xadim, waaye diggante borom Daarul Muxti ak Seexul Xadim moom dafa am ñu ko fekke woon, seeni doom nekk fi ba léegi, am mbind mu leerit mu ci Sëñ Tuubaa mbind mi ba léegi mi ngi fi. yàlla dogal na nu nit nekkoon nañoo mag, am nañ ci lu jot a takku. mu mel ni ci biir wax ji it tem yi lu baree bari la, ay exemple yu ci jugal. waaye nag man ci sama wàllu bopp man gis naa ne njuumte def caa bari lool. fa njuumte la njëkk a tàmbalee mooy Serigne Cheikh Bara, maa ngi lay waxal ne la borom Daarul Muxti ànd gi mu àndoon ak Serigne Touba bokkul ak ànd gi politiciens yi di ànd. jotewuñ dara ñoom ñaar, ndax li tax jotewuñ dara ñoom ñaar ànd bee àndub yàlla la boo xamante ne akub yonentam kese la, dara raxu ko. kenn ci ñoom ñaar sañu cee war sa morom, kenn sañu cee bàyyi sa ndigalul sa borom, kenn sañu cee bàyyi ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon loolu ak politique bokkuñu dara. politique moom ki ngay àndal ngeen di ànd di bokk ay bëgg-bëgg, di bokk ay bañ-bañ, li feek seeni jubluwaaye ngi bokk du ngeen tàqalikoo. mais jant bu seeni jubluwaay tàqalikoo rek, seeni jëm-jëm tàqalikoo, yéen ngeen tàqalikoo. ñee nag li feek li leen boole ci yàlla tàqalikoo wut du ngeen tàqalikoo. kon royukaay yi du benn, kon objectif bi du benn. kon borom Daarul Muxti du Jomaay, te Jomaay du borom Daarul Muxti. waaye Ousmane Sonko it du borom Daarul Muxti, te borom Daarul Muxti it du Ousmane Sonko. ndax bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu lu ñu bëgg, bokkuñu lu ñuy wut. danaa la ci jox ay exemple. bu njëkk bi président Ousmane Sonko ak président Diomaye
la borom Daarul Muxti bokk ak Serigne Touba ñoom ñaar ñooñee bokkuñu ko ndax borom Daarul Muxti ak Serigne Touba ñoo bokk menn maam mu góor wëlbatikuwaat bokk maam mu jigéen ndax borom Daarul Muxti ci wetuk ndeyam soxna Faati Isaa ko jur Absa Mbàkke jur ko Ahmadu soxna Buso jur ko wàlluk Serigne Touba ci wetuk ndeyam soxna Jaara Buso ko jur soxna Asta Waalo jur ko Ahmadu soxna Buso jur ko kon ñoom ñaar ñoo bokkaat Ahmadu Buso mi jur seeni ndey mi jur seen maam mi jur seen ndey sëñ Mor Anta Sali mooy waajuru góoru Serigne Touba Serigne Mor Anta Sali mooy waajuru góoru borom Daarul Muxti kon ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur wu jigéen ñoo bokk wenn waajur wu góor kon loolu mooy li leen boole ci ak bokk loolu nag yaakaar naa président Ousmane Sonko ak président Diomaye bokkuñu ko beneen ba ca des muy borom Daarul Muxti it pas-pas la ànde ak Serigne Touba mooy borom Daarul Muxti laata muy gane àdduna la Maam Mor Anta Sali def ak listixaar wane ne kii kat bu juddoo di góor yow mii di Serigne Touba li nga bëgg te di ko woote lépp danga ko am laata muy gane jamono kon loolu lu sori la loo xamante ne kenn xamut fu mu tàmbalee boobu Serigne Touba wootiwul yoonu murit boobu Serigne Touba wootiwut ak tariixa boobu Serigne Touba wootiwul dara lu dul nekk moom itam xale buy jàng alquran di jàngale ak lam xam ci xam-xam kon loolu lu sori la ba mu ganee jamono it borom Daarul Muxti àndaat ak moom sëriñ bi xonc ko muy ab parental mu wax vidéo bu gàtt lay doon moo tax yépp du ci xaj waaye sëriñ bi xoncaat ko ci parental yoral ko boppam teeteel ko boppam jàngale ko boppam ñu yaral ko boppam loolu lépp mu ànd ko ak borom Daarul Muxti mu ànd ko ak Serigne Touba ba Serigne Touba li mu bëgg lépp mu def ko ci Cheikh Ibra Faty kon loola bokkul ak àndandoo Ousmane Sonko bokkul ak àndandoo Diomaye ndax ñoom ñaar yaakaar naa bi ñuy ànd magi jëmm lañ ci lañ xaritoo xay na ba tuddante ay doom ba am teraanga ju seq seen diggante kon ñii lii ma la wax nii moom mooy li leen boole mooy laata muy gane jamono ak bi mu ganee jamono ak li leen boole ci bokk kon bokkul ak ay politiciens bokkuñu dara bokkuñu yenn jikko beneen bi ci desit mooy bi borom Daarul Muxti àndeek moom ci noonu dana ñëw ca kanam ca tontu ba ca kanam kon borom Daarul Muxti moom ñëwul ci Serigne Touba ngir ne dafay taalibeeb Serigne Touba laata muy génn ci jamono la àndoon ak Serigne Touba bi mu génnee ci jamono ba manit mu ànd ak Serigne Touba kon àndandoo la boo xamante ne àndandoo boo xamante ne wor munu ca am tappale munu ca am ay naxante munu ca am ba yàlla dogalit bi sëriñ bi defee loolu ci moom ba noppi ba def ci li mu bëgg ba noppi mu doyloo ko teg ko ci kanamam teg ko ci kanam njaboot gi mu jiite njaboot gi di leen toppatoo ba yàlla dogali sëriñ bi tukki bi sëriñ bi tukkee it mu jël njaboot gépp teg ko ci loxoom kon foofu li la koy xamal mooy borom Daarul Muxti ak Serigne Touba ab mission la boo xam ne yàlla daf leen ko boole ne yàlla defoon ca ñu njëkk ña Seydina Abou Bakar ba muy ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fanaan ci am xunti di fanaan ci ay doj booba dara xewagut yonente yàlla Muusa bañ ko yabalal yonente yàlla Aaron muy rakkam mu di ko dimbale ak di ko jàppale ndax aw làmmiñam wu leer booba noonu kon nit ku baax ku fi mas a ñëw ku nekk am na ku la accompagner moo xam góor la moo xam jigéen la ba tax nga mën a réussir mission bi nga bëgg a dox Sëñ Tuubaa kon loolu la doon saahiran wa baatinan kon mu mel ni dégg naa ci sa biiri wax nga wax ne borom Daarul Muxti bi mu nekkee ci Serigne Touba mësu cee soppi
musu cee yokk musu cee def dara kay loolu it njuumte lu mag a mag a mag la borom daaru bi mu nekkee sëriñ Tuuba soppi na doxal na ci ndax na yonente bi àndoon ak Aboubacar sallallahu alayhi wa sallam nañ ànde woon borom daarul Muxti noonu la ànde ak sëriñ Tuuba sëriñ bi daana def lu dara ba noppi borom daaru ñëw soppi ko danaa la ci jox ay firnde yu leer naññi ba nga xam ne loolu njuumte la ku koy wax ci yoonu murit ku mën di doon juum nga. bi ci jiitu mooy borom daarul Muxti tubaab yi ci boppam bind nañ sëñ Tuuba ñëw wax ak moom ne ko dañoo bëgg mu joxe ay soldaar sëriñ bi ne man du ma joxe ay soldaar ndax xeexaluma lislaam ndax soldaar yi xeexaluñu lislaam ginnaaw xeexaluñu lislaam du ma joxe benn soldaar bañ ba ne du ma ko def. ba ñu ñëwee nettali ko borom daarul Muxti borom daaru tagguwut sëriñ Tuuba tagguwul kenn daa jóge fii dem ba njaareem toog ci digg penc ma woote ñépp toog mu yorub karneem bind sëriñ Muudu Moustapha doomi saaru taw sëriñ Tuuba bind taaw boppam sëñ Muudu Awa Balla bind taaw Cheikh Ibra Fall mag ñi toppoon sëñ Tuuba yépp ñu ci bari mu bind seeni taaw ba sëriñ Tuuba déggee coow la ca penc ma dane loolu ñuy wax lum doon ñu ne ko Cernu de fa nekk ndax day bind ay soldaar mu ne Cernu de moomu njabootam lu ko neex mu def ko ci loolu foofu la ci sëñ Tuuba yam borom daaru bind ci lam cee bind ba àgg ci biir kër ga ñu ñaanal leen sëriñ bi junnee leen kenn ku ci nekk am ku la demal ñu dem kon borom daaru Muxti soppi na ci ndax sëriñ bi moom dafa bañoon te borom daaru Muxti dafa nangu kon loolu lu leer la loo xamante ne luy wane ne borom daaru Muxti daana soppi ci yoon wi la. am na yeneen yoo xam ne it mëni su ko wax ci ay vidéo sëriñ bi daana bind ne diw nañu ko jox diw borom daaru ne buñ ko ko jox dindi ko ba mu dindee ko loolu du benn yoon du ñaari yoon leetar yaa ngi fi lu ñu yor la lu leer naññi la kon borom daaru yoon wi daana ci sos daana ci dindi it luñ ci sos te loolu dégg naa ko ci si wax borom daaru daana ci sos daana ci dindi it luñ ci sos foofu it lañ wuutee ak yéen politiciens yi ndax borom daaru bu dindee lu yàlla bëgg benn sëñ Tuubaa du ca wax dara sëñ Tuubaa bu dindee lu yàlla bëgg borom daaru du ca wax dara yéen politiciens yi nag ku dindi seeni intérêt ngeen xuloo wala ngeen histoire wala ngeen jote kon ñaari pas-pas yi bokkuñu pas-pasu sëñ Tuubaa ak borom daaru ba ñu ànde woon wari su ko misaal ci borom daaru Muxti parce que borom daaru ak politiciens yi bokkuñu kon loolu dégg naa ko ci say wax dégg naa ci say wax it loo xamante ne nit ñi dañ ci du tudd baat ba ndax dañuy yaakaar ne ak yàq la te fekk du ak yàq ak defar la parce que histoire dañ ko war a wax mu leer naññi borom daarul Muxti ñëwul ci sëriñ Tuuba ngir di jébbalu ngir ay jébbalu déedéet jébbalu mi ngi xew ci keroog bi nga xamante ne sunu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisante ne ak sëriñ Tuuba ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bi darsi faqat foofu la ak murit tàmbale yaral sa njaboot gi ci himma ci itte fexe ba yéegal leen fexe ba yóbbu leen ci yàlla fexe ba li ñuy jàng ak li ñuy jëfandikoo ñu xam ko te di ko jëfe lii la yonente bi wax sëñ Tuuba bi mu waxee loolu sëriñ Tuuba am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo ñibbi seen i kari waajur ne ñoom jàng leen fen di woon ginnaaw loola amatut dañuy dem seen yoon am ñu toog keroog la am ñu jébbalu ci sëriñ Tuuba tàmbali ak njébbal di am bis booba ca Mbàkke Kajoor waaw loolu fu mu fekkoon borom daarul Muxti ma nga xamante ne ñoo ngi jéggulu ci waxin wi waaye wax histoire dafa war a leer ca ba muy nekk ci biirum ndeyam la àndoon ak sëñ Tuuba ca ba muy nekk ci biirum way juróom bu jigéen soxna Faati Isa la àndoon ak sëñ Tuuba bi mu ganee jamono mu ànd ak moom ba ñëw Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi tàmbalee woote ñu tàmbalee jébbalu ndax kooku kon dañ koy limaale ci njébbal wala gis ko limal ci njébbal boroom Daaru Muxti kenn ku la mën a wax ne bis sàngam la jébbalu ci sëñ Tuuba amut ku la mën ne maa ko teewe amut
ku la man ne leetar bii la sëñ Touba la borom Daaru Muxti jébbaloo ci sëñ Touba amut. loolu moom ñi ngi défi tous les mondes, kenn mënu la koo andil ne la leetar bii la sëñ Touba la borom daaru jébbaloo ci sëñ Touba doo ko gis. bis sàngam la sëñ Touba jébbaloo ci sëñ Touba doo ko gis, histoire du ko andi. borom Daaru Muxti ba muy ànd ak sëriñ Touba boobu ak njébbal sax xewut, kenn xamut luy jébbal, kenn mësta jébbalu, kenn xamut luy njébbal. ñoom ñaar ñu ànd di dox seeni mission, di dox seenub liggéey, di dox seenub liggéey ba yoonu murit taxaw, nit ñi door a ñëw jébbalu. ñi jébbalu ci sëñ Touba it am lu leen indi, gis ne sëñ Touba mii kat dara la, am na lu mu nekkal, am na lu mu àndal, am na lu mu am. ñoom ñépp ba ñu dikkee te gis ne njariñ a ngi fii kat, te ku fi jébbalu da nga dem ci yàlla, te la nga bëggoon da nga ko am, ñu tàmbalee jébbalu. booba ana borom Daarul Muxti ma nga ca wanagu sëriñ ba di yalwaani, di togg, di raxas, di fóot, di jàngale, di yare. boobu borom daaroo nga fa. kon kooku yaakaar naa kenn du ko lim ci ay jébbal. waxuma laa nag beneen njuumte ba ca dolleeku mooy njuumte ba nga wax ne bi fi sëriñ bi jógee it borom daaru dafa jébbalu ci sëñ Mouhamadul Moustapha. déedéet demewut noonu de Cheikh Bara, njuumte lu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag la, te dañ ko war a dindi. ndax nii ma la nettalee ci sëriñ Touba, ginnaaw noonu la demee ci sëriñ Touba, noonu it lay demee ci sëñ Modou Moustapha. kon benn bis boo xamante ne bis bii nga ne ma borom daaru ci la jébbaloo ci sëñ Modou Moustapha, ban bis la, kan moo ko fekke, jan jamono la, wan waxtu la, ak ñan ak ñan ñoo ko fekke. kenn du ko indi ci yoonu murit ku la ne bis sàngam la borom daaru jébbaloo ci sëñ Modou Moustapha, bis bii la dem, amut. sëñ Modou Moustapha dafa àndoon ak borom daaru di way juram, àndoon ak sëriñ Touba ab mission buñ doon dox ba sëriñ Mouhamadou Moustapha gane ca jamono. borom daaru yaral ko boppam, bokk ak way juram wu jigéen lépp muy soxna Ami Tëloo. sëñ Modou Moustapha di xeetu borom daaru jàngal ko, yaral ko boppam, tarbiyal ko boppam, ba li mu bëgg ngir bu fi sëñ Touba jógee sëñ Modou Moustapha man koo remplacer te kenn du ne àccam, borom daaru defal ca boppam lam bëgg lépp ba mu mat sëkk. sëñ Modou Moustapha di ko xoole bëti Seexul Xadim, ndax ñoom ak sëñ Fàllu ak sëñ Baara daanaka xamuñu sëriñ bi, borom Daaru Muxti lañu xam. moo leen jàngal, moo leen yar, moo leen tarbiya, moo leen sampali kër, moo leen defal lépp ba àdduna bépp di leen topp. ba tey jii amul kenn ku fi toogal sëñ Touba koo xamante ne dañ naan acam, amul. borom daaru liggéey boobu la def, waaye nekkul woon di jébbalu. dafa war a leer, ndax histoire daa war a leer ba nit ñi xam ko. du caageenu nit ñi jamono day soppeeku rek kenn ku ci nekk wax di la leer, demewut noonu. sëñ Mouhamadou Moustapha bëti yërmande, bëti baay, bëti wayjur, bëti kilifa la toppee woon borom Daaru Muxti, moom la ànde woon ak moom. muy na mu ànde woon ak Serigne Touba, muy mission bu leen yar. loolu firnde la ci ne keroog bi nga xamante ne sëñ Touba jóge na fi te borom Daaru Muxti dem Daaru Xuddoos di leerali ginnaaw sëñ Touba, sëñ Cheikh Bara xanaa dénkaane ba sëñ borom Daaru Muxti joxe woon déggoo ko de. soo ko déggoon doo waxee nii. dénkaane ba mooy lan? borom daaru daf ne ñeent yee fi nekk bi fi sëñ Touba jógee. rakka fi nekk, ak mag, ak doom, akub taalibe, ñi nekk ci yoonu murit. daat ne borom daaru Muxti ci ak maandoom mu ne nun rakk yi daal di woo maam Cheikh Anta. daat ne ok, kon mu mel ni Serigne Cheikh Bara dénkaaneb Serigne Touba bi mu fi bàyyi woon keroog ba mu fi jógee, dénkaane bi maam Thierno Birahim tegoon, daa mel ni am na lu bari lu la ci ump wala déggoo ko bu baax. Serigne Cheikh Bara borom daaru daf ne woon lu am solo keroog bi fi sëriñ bi jógee te mu ñëw di toppatoo ginnaaw. dafa wax ne sëriñ bi lii rek moo fi nekk fi mu toll,
mooy koo xam ne rakk lay doon ci sëriñ bi ñu bokk Sëñ Mor Anta Sali wala mag wala doom wala taalibe mu ne ñii rek ñoo fi nekk ci yoonu murid wi mu daal di woote daan ne fa mu njëkke muy téere yi nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa yoroon te muy téere barkeelu nañu ko bàyyil fii bayti ku ko soxla ñëw seet si ko siyaare ko jël ci li nga soxla woo ci xam-xam bind ko yóbbu waaye bu ñu ko jox kenn. daal na ñi ca topp mooy nun rakk yi daal di woo Maam Seex Anta ca maandu ga mu wax ko ne ko nanu doyloo sëriñ bi te yam ci sëriñ bi kon kooku commande la. gis nga rakki sëriñ Touba yépp nga xam ne waajuri sëriñ Moustapha lañ waxu leen dem leen ci sëñ Modou Moustapha de waxu leen def leen nangam déedéet dana leen nañu jàpp sëriñ bi te doyloo ko daal di woo sëñ Mandumbe daal ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko la nga daan wuti di ko indi demal wuti ko nga indi ko te koo fi fekk mu toogal sëñ Touba nga jox ko ko. daal di woo Maam Cheikh Ibra Fall daal ne ko Cheikh Ibra mu ne ko woneel aw yoon ka nga daan gis ba gisatoo ko kooku moo gën a mën a woneel aw yoon. daal ne ko lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi moo gën a metti lëndëm gu njëkk ga kon woneel aw yoon. Maam Cheikh Ibra Fall daal di jox sa boppam sëriñ Modou Moustapha woote ñëpp jox seen bopp sëriñ Modou Moustapha mu daal di woo sëriñ Fallou ak sëriñ Basiiru ba ñu ñëw mu ne leen mu ne sëriñ Fallou ak sëriñ Basiiru déedéet dafa woo sëriñ Modou Moustapha la ca teg daal ne sëriñ Modou Moustapha toogal fii sa baay toogoon te nekk li ci sa baay nekkoon te mel ni sa baay meloon du yow yaa njëkk a ñàkk baay ñi fi ñàkk baay bari nañ waaye du yow yaa njëkk a ñàkk baay mu ne ko nag nekkal li ci la fi sa baay nekkoon ndax yilif ab dëkk jërul xëccoo doy nit ñi moo jar a xëccoo boo doyee nit ñi foo nekk ñu fekk la fa. daal ne sëñ anamu sëñ Mamadou Fadil ak sëñ Basiiru yéen rakk yi sëñ Modou Moustapha ñu ñëw mu ne leen topp leen seen mag ndax nun askanu sëñ Mor Anta Sali lu ñu masa am topp suñu maganu ko may kon topp leen seen mag bu seen mag melul ni sunu magit seen mag gën sunu mag baay mooy sëñ Touba gën kon borom Daaru Muxti lii la wane ci yoon wi ak maandu gu mat sëkk. kon Cheikh Bara mu mel nii histoire léeg-léeg danga ko bëgg a rafetal ba far ñaawal ko. Cheikh Mouhamadoul Moustapha bët yii la doon xoole borom Daaru Muxti muy bët ya mu doon xool Cheikhul Khadim def ko way jur def ko sax ab sëriñ ndax borom daaroo ko jàngal borom daaroo ko yar borom daaroo ko tarbiya borom daaroo ko defar lépp. kon relation bu rafet bii nga xamante ne moom la njabootu Serigne Touba am ak mboolem ku toppoon Serigne Touba rikk waay yéen politiciens yi bu leen ci dugal seen politique ngir bëgg rafetal seen politique ba yàqal murid yi